أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين ومن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون صدق الله العظيم فتبارك الله أحسن الخالقين mu mel nii ku nekk ngi célébrer sa anniversaire waa anniversaire alquran nag ni ko yàlla waxee chahru ramadan allazi unzila fihi alquran le mois de Ramadan dans lequel le Coran a été révélé ci biir weeru koor la ñu wàccee alquranul karim kon kay weeru koor war nañu célébrer wax dëgg yàlla anniversaire alquran déedéet kenn du ko wax happy birthday déedéet kenn du ko wax joyeux anniversaire ni ñu koy célébrer jàng ci alquran tafsir ci alquran jox fulla alquran waaye est-ce que bu weeru koor passé dafa war a tax ñu bàyyi jox boobu ñu koy jox fulla ak fayda dañ ca war a continuer moo tax gis nga weeru koor examen la diplôme bañ cay joxe moo di ragal yàlla moo tax yàlla wax ni kutiba alaykum siyam yéen ñi gëm yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum siyam ñun farataal nañu ci yéen koor kama kutiba ala alladina min qablikum niñ ko farataale woon ñu leen jiitu woon moo xam nasaraaya ak chrétien ya la'allakum tattaqun ne ne amaan na ngeen am te ragal yàlla diplôme la kon ça veut dire que test la la'allakum boobu amaan na ndax du ku nekk mooy jóge ci weeru koor rek am te ragal yàlla ayyaama ma'duudaat dana des jours comptés ay jours yoo xamante ni lim nañ leen kenn waxu la 40 jours kenn waxu la 3 jours kenn waxu la 15 jours mais nag 29 au minimum au plus 30 jours ndax Seydina Muhammad moo ko wax fa tabaarakallahu suumu li ru'yatihi fu ngeen gisee weer wa hilaal nee na woor leen waaye bu leen waree tamit na fekk ngeen gis ko waaye nag gis wala ñu gisal la kay tamit benn la fa in xumma aleykum nag bu dee nag temps bi amul benn clémence ba kenn mënul a gis kenn ndax niir yi wala brume nee na fa akmilu al iddata salasin na ngeen mottali lim ya fanweeri fan mu gën a wóor moo tax mu ni ayyaama ma'duudaat fa man kaana gis nga nag ma ngay indi nag excuse fa man kaana minkum maridan mel ni soxna si bu fekkee dafa feebar minkum maridan aw ala safarin wala ngay voyager yàlla moo xam lu muy wax si nga voyage dafa doy waar fa iddatu min ayamin uxar ndax voyage bi question coono voyage bi rek même habitude yu ngeen nekk foofa di woor su ngeen ko jëloon dana métti ndax gis nga man mii fii ci Sénégal dama tàmm su ñuy wóoree ñu ndogoo rek man timis bu ñuy julli ma ndog dem naa Maroc weeru koor fekk ma fa gis nga ñaari fan laa fa war feebar allahu akbar ndax habitude yooyu tàmmatuma ko ndax 4 heures du matin ngay commencé woor ba 21 heures Marocains yi tàmm nañ ko wala ñi nekkoon Sénégal tàmm ba ñu naafile ba noppi ñu sogo ndogu tàmm nañ ko waaye yow bi nga xamoon temps d'antenne bii nga amoon pour daal di kii boo demee fële day am da ngay am problème parce que ba 21 heures aussi jant baa ngay feeñ yaa ngi dégg kon nag moo tax yàlla dafa xereñ moo tax mu ne man kaana minkum mariidan koo xam ne ci yéen fekk na mu feebar
aw ala safarin nee na fa iddatun min ayamin ukhar jagleel na leen yeneen bis waaw bu ko defee nag yàlla tegul kenn pression kon nag bu ñu teg suñu bopp pression waaye nag bu ñu ko yombalee noonu nag teguñu pression ndax ma nga naan yuridu laahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr léegi waaye na ngeen mottali bés ya li tax ma wax ni kenn tegul kenn pression mais bul feebar di traîner wala sa feebar wax dëgg yàlla naan da ngay war te yàlla teggal na la ko xaar ba yeneen jour wala nga ëmb daal di xam nga kooku maa ngi bëgg a dugg ci beneen domaine boo xam ne sax maanaam ngant yi laa doon bëgg a dugal foofu waaye dinañ ñëw foofu waaye kon nee na bu fekkente ni yow da nga feebar yeneen bés waaye nag bu mu tax nag man kaana minkum maridan dafay indi nag beneen solo ci lan coronavirus bi am na ñu ñëw génn fatwa ni corona bi moo tax waruñoo mën a woor déedéet yàlla waxul man kaana minkum bëgg maridan déedéet maa ko waxee noonu yàlla waxul ku bëgg feebar déedéet waaw man yakaadu an yakuna maridan déedéet yàlla waxul dafa ne wala man yumkin an yakuna maridan déedéet waxu ko man kaana maridan la waxul ku bëgg feebar wala ku nar a feebar da nga ciy xam dara corona bi ka mu wàcce ci moom mu bañ a woor mooy ki nga xamante ni kat dal na ko wala leneen dal na ko lu ko tax comme tension wala ulcère yoo xam ne tar na nanguwul xiif bu métti waaye corona bi mi ngi plané rek am na ñu mu dal nga yow nag nga ni nag dëgg yàlla waxul la loolu de ku feebar effectivement li tax ñuy mën a effectivement docteur moo ko war a constaté docteur bu ragal yàlla nag constaté ni mademoiselle diw wala madame diw kii kat ëmbam bii moom bu ci wooree dina nekk loraange waaw bu ko defee nag macha allah waaye nag borom bi subhanahu wa taala gis nga ma ngay tëb jor jàng wante sumu xayrun lakum woor ngeen wooroon moo gën ci yéen ndax wallaay ku gëm promotion Tigo ku gëm promotion Orange ku gëm yeneen promotion yi xam ngeen promotion ak lu dul promotion bokkul man su ma jëndee plus Tigo promotion Tigo am ma jënd def 3000 francs xam nga du ma yem ak ki nga xam ni 2000 francs rek la jënd wala koo xam ni rawatina koo xam ni 100 francs rek la jënd pour naan day am promotion. weeru koor tamit noonu la demee parce que yàlla moom moo koy fay xam nga sompay yàlla sompam bu nee nii yow di gi malaaka yi la ñuy wax nii dañoo nganda ba seen bopp yi nga xam ne bopp mooy li gën a tuuti ci yaram benn bopp malaaka boo demee ci téere bi ñuy wax daqaayiqul axbaar dañu koy wax benn bopp malaaka bu jëloon géej yi àdduna bi yëpp teg ci bopp bi benn toq du wadd ndax ngandaay bopp bi waaye ni ki bopp bi boo toll noonu yaram bi nu muy toll waaye nag yàlla bu ñu ko doon misaal comme noonu benn baaraam moom nan la war a toll léegi nag mu sompal nu rek parce que nee na chahru ramadan shahri xam nga yàlla moom métaphore la indi foofu ndax umpale wuñ ni weer yëpp yàlla moo leen moom shahrayni lillahi isna ashara shahran yàlla weeram yi ca moom fukk ak ñaar alors kon bu nee ne chahru ramadan shahri xam nga moo koy fayal boppam ndax bu dul woon weeru koor benn boo def fukk lañ la koy fayal waaye nag fële kenn xamul ulama yi ku la ci mën a wax waxuloo lu mu xam la mu tolloon parce que sompay yàlla kenn xamul lu mu toll loolu nag wax dëgg yàlla weeru koor bi nag nañ ci profité nag wax dëgg yàlla ndax nag awaluha lu ñu wax maghfira rahma wasatuha maghfira wa axiruha itqun min annaar fukki fan yi yégg yu nekk ya ñu ni yërmande la yu ci topp ñu ni njéggal la yu ci topp fukki yi topp ñu ni nag gore nga ci safara waaye boobu promotion ban moo ko mën ban promotion rek moo gën ba pare nag yàlla ni la ne am na ci weeru koor woowule benn guddi boo xamante ni moo gën junni weer boo ko calculer day nekk 84 ans ak ñetti fan wala yu xaw a demee noonu presque 100 ans xam nga 80 ans sax léegi naa tubaab yi nii kenn wax 80 ans 80 ans yéen les journalistes je crois je parle sous votre contrôle parenthèse la alors 80
15 ans nga dund ko jafe na waaye ñu la benn laylatul xadri dafa mel ni nga jaamu yàlla juróom-ñetti fukki at ak ñeenti weer waaw boo amee ñaari laylatul xadri nag boo amee ñett nag ñaata ba nga dalee woor ba léegi boo mosaan am benn rek day baax waaye rawatina boo ci amee ñaar te kon xamul fan la nekk laylatul xadri boobu leen lii wóor rek mooy nañu weer bi yépp fonk guddi yépp bu ko defee nag ma nga ci guddi ga gis nga suñu mbokk murid yi dafa naa le 15 lañ koy def xaw ma nangam ñeneen ñi suñu mbokk tijaan yi le 27 et cetera yooyu yëpp yiw la ndax nag ixtilaaful ulama rahma wuutee borom xam-xam yërmande la te bu ci nekk nag yàlla koy accordé ñooñu waaw ndax yàlla moo wax ni wa ma utitu min al ilmi illa qalila Seydina Mohamed waxul benn jour waaye nag donte nag wax na ni nañ ko seet fi l asr awal fi l witri min al asr awaxir aw kama qaal ci fukki fan yu mujjee ak lim gu tool ci addis yama gis keneen mën na gis beneen addis nag dàqontewul ak keneen la mu gis nañu yaatalante nag wax dëgg yàlla di nangulante ku nekk téere ya mu yër fa tabarakallahu te weer wi itam weer wi du murit du tiijaan du laayeen du xaadir bu feeñee rek feeñ na man en tant que laayeen dama joxe exemple rek en tant que laayeen bu dee man gëm naa Seydina Mohamed suñu nee feeñ Tiwaawan dama war a koor suñu nee feeñ Tuubaa dama wut naka noonu tamit beneen taalibe bu bokk fu mën a doon fu weer mën a feeñ fii ci Sénégal laa wax fii ci Sénégal amuñu droit dépendre fële ca Makkatal Mukarrama ndax man def naa fa stage may werante sama benn waaye bu xore nag ci wàllu Ibaadu Rahman ma ne que ñun amuñu droit basé ci Makka de boobu mu na nga foofu munuma déedéet am nañ ankay ma ne que bu subaa ñu laaj professeur bi ba xam professeur bu ñuy wax Bukhari yi wallaay boobu ko laajee bu ñu defee cours ba pare mu laaj ko mu ni ko laa ya seex noonu la ko tontoo ni ko loolu wérul que Sénégal di roy ci Makka loolu leer na moom bu ko defoon roy ci jëmale ci kanamam waaye dafa wax ni wérul kon ngeen xam ni kon la ñuy def parce que ku ci nekk nag dafa am cadre géographique da ngay gis wala ñu gisal la waaye ci biir cadre bi bu fekkee Makka ma nga ci guddi ñun ñu nekk ci bëccëg américain ma nekk ca fajar ak yeneen ak yeneen ak yeneen ku nekk xam na ni décalage yi bare na bu boobaa nag tabaarakallah Sham ak Madinatul Munawwara loolu dal la si ñoom bokkuñu ñi nañu koor ñi umuñu koor loolu am na ci taarix te foofu moo gën a jege fii ak Makka kon nag wa billaahi tawfiq ñi ngi dalal ñëpp di ñaanal ñëpp koor ak jàmm barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla may wér bu ñu jaamoo deuxième wala troisième ponk l'islam ndax nag shahadatul an la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam iqamati salat wa itaay zakat sawmu ramadan hajjul bayt liman istadaa ilayhi sabila juróomi ponk yi gis nga ramadan am na ci place waaye ñu xam ni nag julli moo ëpp solo nag koor bu fekkee da ngay woor ba mu yàqal la julli ngay nelaw rek de 8 heures à 20 heures nelaw la boo yeewoo ñun la na ko jot na nga faagaagal julli te julli lañ lay jëkk a laaj yowmal qiyaama julli yow lañ la koy jëkk a laaj naka la julli mel nga woor nga ni tayal nga jóg julli kon nag ma ngoog salaamaaleykum rahmatullahi taala wa barakatuhu doon seen mbokk ta Ahmed Abou Mouhamed Ibn Mahmoud Sy al-Iraqi doon déglukatu Mak TV salaamaaleykum wa rahmatullah al oustaz Ousmane Cissé ku nekk xam ne ko ci dëkk bi moom itam mu joxe xalaatam fa tabarakallahu ahsanal xaaliqiin jàngi ne dara ba wàcc alquran ko defee nag am na xalaat bu muy joxe salaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ñu sant yàlla jullu ci sang bu tedd bi Seydina sallam nastaghfirullah wa natubu ilayhi wa natawakkal alayhi wa na'uuzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu huwal muhtadi wa man yudlil fala hadiya lahu
alhamdulillahi alladi xalaqal janna wa waada ibna al aqil summa salatu wasalaam ala rasulillah sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. imaam ñu ngi lay sant la ñaanal dund ak wér ak yàgg fi di ko ñaanal waa Mak TV di ko ñaanal doomu Yaraax yépp di ko ñaanal ñi nga xam ñoo am initiative bi dajale doomu daara yi ñu nekk surga ci seen biir pour joxe suñu xalaat bi ñu ci joxe nag du gudd ndaxte bu àndeek borom xam-xam moom waxtaan ba pare yaakaar naa ni sa kàddu dafay xaw a suufe lu ñu bëgg a wax daal mooy weeru koor dañ koy waajal na lañ koy waajale ci ragal yàlla ci saraxe ci joxe ñam ci jàngal Alxuraan ak ci naafil noonu la ñuy waajale weeru koor li la yàlla jox ci wërsëg néew mu bëri boo ko lekk yow doog yaa sa njaboot def ci taawun bu baax a baax dimbal ci ñi nga tànne te nga xam ne ñoom seen loxo jotul seen ginnaaw ki yàlla yónnoon ci ñun sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp weeru koor la daqaan joxe weeru koor moom la daqaan naafila ci la daqoon jàng Alxuraan kon bu ñu ne bëgg nañ sang bi sallallahu alayhi wa sallam di roy ci moom dañuy def la mu daan def ndaxte bépp jaamoo yàlla boog ci kaw suuf rek am na njistal ba mu des weeru koor bu dee julli ku ne xam ne julli njistal am na bu dee aj màkk am na njistal bu dee naafila am na njistal waaye weeru koor amul njistal lan moo tax amul njistal yor nga sa xaalis sa poos joxe sa dépense ñu togg ceeb bu neex nga mën a togg ceeb bu neex dugg si tëj ko lekk kenn du la gis nga bàyyi ko ngir ragal yàlla loolu moo tax weeru koor amul njistal moo tax suñu borom taw wax ci hadiisul qudsi na as-sawmu lii wa ana ajzi bihi mun a koor man yàlla maa ko moom te maa koy fayal sama bopp nee na bu dee julli wala naafila wala aj màkka wala joxe asaka nee na mën na yónni ma exemple lay joxe mën na la ko wari mën na la ko Orange Money mën na la ko Western Union waaye ne bu dee koor mën na la joxal sekk dem ci banque fay ko waaye bu dee koor amul Orange Money amul wari amul dara audience na lay recevoir nga ñëw mu fay la sa weeru koor loolu moo tax koor gën koor nekk lu màgg lu tedd ni ko imaam waxee ba tey ci biir weeru koor ñoom fi génn guddi gu ñuy wax laylatul xadr yàlla wax ko ci saar ci alxuraan ci suuratul xadr na xayru min alfi shahrin ni ko imaam moo gën junni weer te tanazzalu fil malaa'ikatu wa ruuhu bi-izni rabbihim jibril mooy wàcc ànd ak malaaka yi di xool yiw yi jaam yi def mu dajale ko yóbbul ko suñu borom pour suñu borom mu jëlee yiw woowu du ko teg ci loxol kenn moo ko téye loxol boppam ba nga ñëw mu ne lii maa la ko gërëme maa la ko ndokkeel kon ñu jàngat ci suñuy bopp ci biir weeru koor nit bu dundee ren ba déwén fukki weer ak ñaar yàlla may la fukki weer ak benn nga dund ko mu ne benn weer wooral ma ci fukki weer ak benn yi passé yow mi toog xoolal yaay kan ak loo fi defal yàlla moo tax yàlla bàyyi la fi ak yow lan nga def loo xam ne lii wóor na la tey sa jëf ju baax joo xam ne tey même bu nekkutoon yërmande yàlla ak ndimbal yàlla am nga yaakaar sa jëf dina la jàllale parce que jullit bu ñu wax mu'min mooy ki nga xam ne ki dafay tënku ci lislaam tënku ci sunna gëm yàlla nekk ci li ko yàlla digal njuumte yi ndaw yooyu nag su ko def yàlla da koy jéggal mu jàll waaye nag nekk julli rek bëgg a yaakaar ku lay ram wala bëgg a yaakaar ci promotion julli dundee noonu weeru koor loolu ñuy jàngal boo dundee ren ba déwén ñam benn weer mu ñëw ñëw la jaamu ci yàlla lépp loo doon def boo doon def 10 defal 20 boo doon def defal 40 ndaxte yàlla kat moom yu daaf la wax day ful buy fay te yàlla nan lay fayee day jóge 7 jëm 10 waaye yàlla du fay 1 plus 2 déedéet moom bu la da lay fay 7 sur 7 wala 7 sur nangam wala 10 sur nangam waaye yàlla du fay 1 pour 1 kon nañu jàngee ci weeru koor yi jaamu yàlla bi ci njëkk mooy lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan def mooy jàng Alxuraan di naafila guddi gi di saraxe di dimbale néew ki doole téye suñu làmmiñ téye suñu tànk ndaxte ki gën ci ñun kat mooy ki nga xam ni kii julli ñi dañoo mucc ci làmmiñam ak ci seen loxo ci lan ci jëf ju ñaaw waaye nag mucc ñu ci làmmiñam ci wax lu baax ak jël ci poosam di dimbale nit ñi noonu la julli di dundee di wax ba tey ne fii ñu nekk bu ñu génnee ci suñu xol-xol yi parloo ak fii laa bokk ak bokkuma fii rek réew mi dina dem ndaxte koor gii ñuy koor da ngay dégg ñoo xam ne dinañ man diw laay xaar wala sëñ diw laay xaar wala déclaration sàngam laay xaar te ñun sare jàngaluñu loolu sare ñu jàngal surtout Hujuraat innamal mu'minuuna ixwa faslu bayna axawaykum la'allakum turhamuun mu jullit yëpp ay mbokk lañ dañoo tënku ci génn buum
imam Amadou bu ne weer yi feeñ nañu ni war nañoo doy loolu woor loolu mooy jullit waaye Amadou wax na ko nga ne man Amadou doyu ma Demba laay xaar Demba wax nga ne man Demba doyu ma parti laay xaar jullit du doxee noonu yàlla ñu yàlla dimbale ba suñu xol yi fóot ko ba mu set ba li nga xam ne mooy diine l'islam ñu nekk ci à 100%. te bañ ci nekk ci contraire bi te tënku ci diine mooy nga nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon lan la nekkoon mooy wax na ci hadiis ne bu leen xool ki leen féete kaw leen xool ki leen féete suuf soo bëggee sax na tukki noonu ngay dundee Amadou yor na million nga ne par forcément million julli dundee noonu waaye yor nga 10 000 ci sa poche sam denc dépense su tey 10 000 nga jëmale ko suba te ki nga dengal sa dëkkandoor amul dépense dama ne loolu bàkkaar gënu ko màgg tooñ gënu ko màgg te koy tooñ sa bopp la ngay tooñ ndaxte yow miy dund sa wërsëg nekkul sa loxo ci loxo yàlla nekk sa njàmbaar nekkul sa loxo ci loxo yàlla nekk ndax bu fekkoon ne nit ki njàmbaar moo koy may kon di kenn du jeexal bari ñoo xam ne li ñu daj bu fekkoon ne loolu la ñu amee kon duñ jeexal dara waaye nag wërsëg ci loxo yàlla nekk bakkan ci loxo yàlla nekk yàlla nañu yàlla dimbale ba ñu dugg ci koor gi ak jàmm corona bi ànd ko yàlla na ko fi yàlla jële ko ci àddina bi yëpp waaye na ci jiital jullit ñi ubbiwaat jàkka yi ubbiwaat jumaa yi bañ dellu ci jàkka yi ak jumaa yi ñaan ci jàng ci alxuraan naafila ci kon ci tafsir alxuraan yi loolu la ñu indi woon di ko tekki suñu loxo imaam dëggal seen loxo di ñaan yàlla barkeel Mak TV yàlla na programme bi dem ba am télévision comme ñëpp amee télévision programme bi wër àdduna yéen ñi fi liggéey yàlla na leen yàlla jàppale doole leen def leen ay mag ngeen nag maa ngi am suura am diine soxna si yàlla na yàlla yokk taxawaay yokk barke bi yokk xéewal gi ba kenn ko ne nga am sa yëfu bopp ba toog sa kër mën cee dundaloo sa njaboot duñ ci diine islam ba mu soob yàlla mu jël yóbbal janna ngeen baal ñàkk wa salaam alhamdulillahi rabbil alamin.